ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV ñu leen di dalalaat ci seen jànkatu bés bi. tey dañu ñëw ci le dossier Prodac coow li lëmbe Sénégal te malheureusement ñu bari ci sénégalais yi mënuñ la wax ni lii moo xew ak ku ne sa degré de responsabilité fu mu ci toll. ñoo ngi nag dégg rapport ñii naan am naam amul ba ci ndayu mbili gi kiñ ciy tuumal te jamono yooyu mu ne woon ministre de la jeunesse jëwriñ gi ñu dénkoon lépp lu jëm ci nekk ñu ndaw ñi muy Mame Mbaye Niang nee na rapport amul te musul am. gis nga li nga wax léegi. IGF. yow mës ngaa gis rapport. waaw. Fatick. gis naa daal. déedéet mës ngaa gis rapport. mas naa gis rapport. kon doy waroon nga ko jox sa naataango journaliste yi ñu condamné bërki démb tribunal boo bëggee ma wax organe yi. ñu condamné leen 10 millions. beneen organe ñu condamné ko 10 millions parce que rapport bii ngay wax. dañ leen koo laaj dañ leen koo binduloo ci rapport bii ngay wax amul. tey dañ leen di wan ni Mame Mbaye Niang waxul dëgg. rapport bi ñëpp di coow. rapport bi Mame Mbaye Niang di wax ni existé wul moo nekk nii ngeen di seen ëpp na 60 pages juróom benn fukki xët. duñ leen ko liiral doo nga yam ci. waaye dañuy àndandoo ñun ñëpp bët ak làmbañ xippi gis lamb daj ci ay leeral yu simple ñu jàngatandoo scandale yi am ci l'affaire Prodac gannaaw nag bañ leen présenter projet bi lu mu doon ba noppi wan leen itam responsabilité Mame Mbaye Niang ci yëf yi moo xam ci ba ñu tëgg projet bi bañ koy door ak ba ñu tàmbalee di ko doxal naka la Mame Mbaye Niang jëlee ay xaritam ay waayam créer leen ay entreprise gañeloo leen ay marché yaa ma neex ci programme bii ñu dippee Prodac tey léppay leer. fiñ koy dooree mooy ñan ñoo def rapportu Prodac bi. ñi ko def mooy waa IGF inspection générale des finances benn bànqaasu état la boo xam ne mi ngi tënku ci ministère des finances ministère bi ñu dénk koom-koomu Sénégal. benn ci seen mission ñoom waa IGF seen liggéey mooy xaalis bi état bu Sénégal di leb ngir financer ay projet xaalis boobee ñuy caytu naka lañ ko jëfandikoo. seen beneen mission mooy di joxe seen xalaat ci mbooleem loi mbaa ay ndogal yi président wala ay ministère am di jël ñuy caytu xool ndax ndogal yooyee dëppoo naag intérêt Sénégal am déet. pouvoir yooyee nag moo leen may ci atum 2017 dañuy préciser date bi pour mu gën a leer bésu mercredi 22 février 2017 IGF organisé réunion ngir tàmbali caytu projet bi ñu dippee Prodac te nguuru Sénégal ne dugal na ci 29 milliards 600 millions 536 mille francs CFA. 29 milliards mooy li ñu wax ni ñoom def nañ ko ci waaye bu ñu sukkandikoo ci Birahim Seck bu Forum Civil moom mi nga xam ni dafa bind livre téere lëmm ci scandale bi nee na mbir yi ëpp na sax 29 milliards 600 millions ak lu teg yi ñuy wax romb na fanweeri milliards. bi ñu ko analysé gis nañ ne li nga xam ne état bi moom la engagé pour fay ko ëpp na 29 milliards 36 milliards 500 millions ak lu topp la 36 milliards 500 millions ak lu topp. moom Birahim Seck mii alxames bii passé avocat wu Sonko yi sàkk woon nañ ci àttekat bi mu ñëw bokk ci témoins yi comme bépp procès bu normal moom ak Amadou Ba mii di premier ministre. lu tax nag Amadou Ba lan moo ko dugal ci dossier bi daañ ci ñëw léegi waaye juge bi dafa lànk ba tëdd ci suuf ne ñii duñu témoigner. jamono gi ñuy wax ak yéen nag waa nguur gi ñoo ngi menacé Birahim Seck xamle na ko ci page Twitter am di ko jéem a tiital ak a tëkku parce que seen yéene mooy mu bañ a dem tribunal wax li mu xam ci dossier Prodac. am na ay éléments yoo xam ne sax dugaluma ko ci. am na ay éléments yoo xam ne dugaluma ci parce que am na ay développement après. mais tey léppay leer. d'ailleurs pour prouver que ni rapport bi waa nguur gi di miim lu am la liggéey bi inspecteur bu naan Samba Laobé Dieng moo ko doon superviser moo jiite woon enquête yi bu ñu neexee ni moom moo démasqué
moo sulli mbootu doy waar yi gars yi def ci dossier Prodac. Malheureusement samedi 29 septembre 2018 yàlla na ko yàlla yërëm ci la wujj suñu borom gannaaw ba mu mënee ay investigation ba tënk lépp ci ay dossier ba sant sax ministère bi mu tënk woon muy ministère des finances te jamono yooyu Amadou Ba jiite woon ko ngir ñu topp ci yoon mboolem defkatu ñaaw te fi tax Sénégal ñàkk ay milliards. bi inspecteur Samba Laobé Dieng moomee wujjee suñu borom te ba tey leeraluñ ci yenn circonstances yan anam la faatoo ci la Mame Mbaye Niang door a am fitu wër ci plateau télévision yi di wax naan rapport bi amul. Première sortie Mame Mbaye Niang ci dossier Prodac mooy bésu mardi 27 octobre 2020 ci émission Déclic bu TFM ñaari at gannaaw ba inspecteur Samba Laobé Dieng gaañoo. c'est la première fois ma ciy wax jàpp leen bu baax li may wax. léegi fi ñu bëgg a taxaw tuuti mooy lan moo fi indi coowal rapport IGF am naam déet. li ko indi mooy gannaaw ba inspecteur Samba Laobé Dieng ak naataangoom defee seen liggéey ba noppi ba jébbal ko seen kilifa jamono yooyu muy Amadou Ba Macky Sall jot si mu des lu dul publier ko officiellement Sénégalais yëpp mën koo jàng liir ko. Macky Sall moo ne woon bu rapport bi génn nañ ko ndëppal ndax ay weer moo desoon ñu dem ci élection présidentielle du 24 février 2019 te coowal milliardu Prodac yi mën naa yàq seen campagne Sénégalais yi mën nañ leen cee mere sanctionné leen. donc rapport bi Macky Sall moo ci dëggoon tànkam mais li mu fàtte woon moom Macky Sall mooy ci biir administration bu Sénégal daf ci am ay bañkat ay inspecteurs ak agents au service des renseignements yu bëgg seen réew te duñu seetaan mukk ñuy ndëbb askan wi yenn dossiers yi. loolu moo fuiteloo moo génnee rapport bi te Amadou Ba mi fi newoon ministre des finances jamono yooyu dëggal na ko ci émission ne rapport bi am na d'ailleurs sax Mame Mbaye Niang mere woon na ko ci rapport boobu noonu. c'est vrai li ñu boole c'était sur un dossier Prodac dossier bi y a eu des fuites am na ay fuites la presse l'a exploité et j'ai été accusé à tort. mais rapport bi kon moo ko indi ci loxo presse bi. xawma fan la ñu jógee jékki-jékki naan Mame Mbaye Niang a détourné 29 milliards. parce que à l'époque Mame Mbaye était sûr que sa loxo ngi ci biir. non attends waxtaan naa ci ak Mame Mbaye ci pré-rapport bi nga xam ne moom la ñu séddale ñi ci wax ñëpp comme parce que rapport noonu lay demee inspection yi bu ñu demee dañuy jël soit un extrait du rapport wala ñu jox la rapport bi yëpp il y a 10 personnes ou 15 personnes yoo xam ni amoon nañu affaire xawma nombre bi exactement bëgguma wax mais ay nit ñu bari ñoo xam ne ñu woon ci dossier bi on a vu après que foofu la fuite bi amee maintenant ça lui a fait très mal. donc kaddu yi rek balaa ñuy xuus ci rapport bi dëggal na ni Mame Mbaye Niang dafa taq répp ci dossier Prodac ndax mere woon na fi ministre Amadou Ba parce que dafa jàppoon ni moom Amadou Ba moo fuiteloo moo sennloo rapport bi. donc laaj bi ñu laaj ñun te yaakaar nañ ni yéen itam jaaxal na leen lool mooy ku deful sàccoo nee nga dangaa seet wecc kookee nooy bañee ab rapport feeñ bay mer naan kii moo ko génnee ak kii moo ko génneewul yow defoo luy wër di merewaate. donc lii pàcc bu ñu bëggoon leeral la mu féete boor kenn bañ cee nekkaat di ci werante rapport IGF am na ñeel dossier Prodac moom lañu leen bëgg a tojal ba mu leer ci bopp ñëpp. enquête bi jàpp na Mame Mbaye Niang loxo ci poche ak ay complice am sàcc boobee naka lañ ko organiser woon ndax mafia bu yaatoo yaatu la ci loolu la ñuy ñëw détail par détail. ci atum 2014 précisément le 10 avril la Macky Sall génne benn décret ngir taxul ab projet dippee ko programme national des domaines agricoles communautaires ñu gën ko xam ci turu Prodac programme boo xam ni dafay tënku ci ministère de la jeunesse. objectifu projet bi nag moo newoon jël ay gox fépp ci Sénégal taxawal fa ay bërëbu mbay ak nappukaayu jën yu toll ci ay hectares ba ci sax dëkk yi nga xam ne yàlla deful ñu am ay géej daañ fa mën di produire ay jën
nasaraan naan ko pisciculture. programme bi waroon créer 300 000 emplois ñetti téeméeri junni xëy ci diiru juróomi at. état bu Sénégal lëkkaloog société bi di Locafrique pour financer programme boobee nga xam ni nee na ñu ngi ko xayma ci 29 milliards 600 millions 536 mille francs CFA. ñu war a dooree projet bi ci ñeenti dëkk muy CFA nekk ci région bu Sédhiou, Kër Samba Kane Diourbel, Kër Momar Sarr bu Louga ak dëkk bii di Itato nekk ci région bu Kédougou diggante frontière bu Sénégal ak Guinée. waaye ban entreprise moo war a gérer maanaam jëmmal projet yooyee ci ñeenti dëkk yi ñu leen limal? IGF di ñu xamal ni fii la njuuj njaaj yi tàmbalee. ndax Prodac ëllëg mu def luñ naan appel d'offre maanaam ubbi programme bi laaj yan entreprise moo xam sénégalaise wala bitim réew ñoo mën a tabax maanaam jëmmal bërëb liggéeyukaay yi ñu war a taxawal defuñ loolu. Prodac dafa bind direction centrale des marchés publics ñu naan ko DCMP autorité bi ceetu mbooleem liggéey yi état war a accordé di ko jëbal ay entreprise di xool ndax contrat yi jaar na yoonam déet laataa ñu koy joxe. Prodac moo leen bind ne leen dañoo bëgg a joxe marché bi par entente directe maanaam marché yaa ma neex tànn suñu entreprise bu bopp ngir mu liggéey bërëb ya. ndeke projet bi laataa sax muy taxaw dig nañ ko benn entreprise bu cosaanoo réew Israël buñ naan Green 2000 ndax nee nañ waa Prodac ñooy wax entreprise boobee mooy menn bërëb liggéeyukaay bu ko mën a def ñoom kese ñoo mën. DCMP bind waa Prodac en 2015 gannaaw juróom benn weeri gëstu ne leen seen càkku teef googee mënuñu koo nangu ndax lay yi ngeen joxe yanul maanaa. dara wóoru ñi ni entreprise u réew Israël bi dong moo am màqaama jëmal projet Prodac yi. jamono yi ñuy wax ak yéen fekk na Mame Mbaye Niang moo nekk ministre de la jeunesse. bi waa DCMP di bind Prodac ne leen seen marché yaa ma neex mi warul jàll ci kanamu Mame Mbaye Niang la woon ndax moo yilifoon waa Prodac. lépp lu waa Prodac di jël comme décision ay ndogal ci loxoom lay jaar. waaye lan la Mame Mbaye Niang def ci ginnaaw gi? en tant que ministre dafa génne benn ordre de service numéro 151 ba su 24 mars 2016 ne nañu tàmbali liggéeyu domaine agricole yi bërëb yi ñu war a bayee te entreprise israélienne bii di Green 2000 moo koy réaliser par force. te bi Mame Mbaye Niang di def lii rapport yi IGF di ñu xamal ni boobu contrat amagul. xamaguñ sax ba xam entreprise boobee am na moyen technique ak financier kàttan xam-xam ak koom-koom gi war pour réaliser programme bi lu lépp pareegul. mais teewul Mame Mbaye Niang dafa forcé ni lii mooy am ci muy neex wala muy naqari génne ab ndogal ne nañu tàmbali yëf yi défier autorité. kon kii bu ñëwee tey ne yoonam newul ci dossier Prodac ak scandale yi ci nekk yépp waxul li am dafay kàcc. ndax moom mooy premier responsable bi dafa jalgati yoon jéggi ay ndigalu benn ci bànqaasu état yi muy DCMP def lu ko neex ne faalewuma leen. fii nag la lépp tàmbalee. beneen mbir bi Mame Mbaye Niang defati mooy xam nga genre projet yu mel nii boo koy jëmal dafa war a am d'abord benn équipe technique. ay experts yi seen xam-xam màcc ci wàllu mbay ak napp ñoo koy càmbar ba tënk programme bu jaar yoon ak budget bi ko war a doxal. waa IGF di ñu xamal ci seen rapport ne ci dossier Prodac bii newul ni ay techniciens ñoo dajaloo bind programme ne yoon wi lañu war a jaar ak xaalis bii moo ko war a financer déedéet loolee musul am. Mame Mbaye Niang newul ministre de la jeunesse jamono yooyu. Daniel Pinassi bu Green 2000 entreprise israélienne bi ñu jox marché bi par force ndax ay waay lañ ak Jean-Pierre Senghor newoon ci bopp Prodac jamono yooyu ñetti ñi daal ñoo petoo def seen bopp ay expert ak i technicien ne projet bi nangam la lii lañu soxla ci koppar nii ak nii lañ koy doxalee. loolu nag li mu jur mooy rapportu IGF bi mooy wax
dafa créer ay failles ay ndëngte yu jégg dayu ci contrat bi war a doxal projet bi maanaam gars yi dañ ci profito comme que ci étude bi boolewuñ ci techniciens yeeg experts yi seen xam-xam màcc ci wàll wi léegi ci lañ profito def ay surfacturation yu jéggi dayoo maanaam lu war a jar ñaar fukk ñu bind téeméer luy jar téeméer ñu bind ñaari junni ci xeetu càcc googu nag lañuy ñëw ndax fa la gaa yi jaar ba luubal suñuy milliards yi milliards. lii benn la ci tableau yi rapport IGF bi fësal te muy wane naka lañ doon sàccee xaalisu Prodac bi. ngir waajal suuf si ñu war a bayee préparer ko ak ay produits ngir jiwi neex a meññi nee nañ dépensé nañ ci 377 millions 600 mille alors que ci marché bi produit yooyu ñu jagleel suuf si 144 millions la war a dikkee maanaam sàcc nañ foofu 233 millions 600 mille. nga dem ci atelier yi ñu war a emballer produit bi ñuy bay ñu ne 631 millions 300 mille lañ ko tabaxee alors que travaux yooyu 165 millions 916 mille 990 dong lay coûter kon sàcc nañ foofu 465 millions 383 mille 10. ci wàllu machine ak équipement ñu war a liggéeyee ñu déclaré ne def nañ ci 1 milliard 336 millions 350 mille alors que boo demee ci marché bi matériel yooyee 599 millions 709 mille 450 lay jar boo boole yépp foofee kon luubal nañ fa 736 millions 640 mille 550. nga jël nag bâtiment yeeg équipement yi ñu war a àndal ñu facturé 1 milliard 67 millions 900 mille alors que loolee 277 millions 785 mille 969 la ñu war a diggee maanaam sàcc nañ fa 790 millions 114 mille 31. boo demee ci wàllum ndox mi ñu déclaré 1 milliard 618 millions 960 mille alors que facture bi 171 millions 350 mille la. foofu aussi ñu lubal fa 1 milliard 447 millions 610 mille. te lii benn exemple la ci xeetu càcc yi ñu doon def liñ leen bëgg a wan mooy ni gars yi doon sàccee suñu xaalis. donc ci dossier Prodac bi boo jëlee wàllum surfacturation maanaam yokku njëg yi gars yi sàkkal nañ ci pexe ay milliards yi milliards. waaye IGF ci seen rapport di ñu xamal ni bu fekkoon ni gars yi dañoo sàcc xaalis bi ba noppi def liggéey bañ leen sant ni mu waree sax ñu ne waaw mais boo demee sur le terrain yenn ci ay matériels yi ñu waxoon ni jënd nañ ko livré wuñ ko ba tey jii ñuy wax ak yéen kenn mësu koo teg bët. en plus lu bari ci ay bâtiment yi ñu waxoon itam ni dañ koy tabax gisuñ fa dara luy niroog ciment suuf fer ak béton maanaam ci gàttal. entreprise bii di Green 2000 dañ ko doon jébbal xaalis saa su nekk waaye amul benn càmbar ci ndax mi ngi liggéeyam déet. waa IGF di ñu xamal ni li waral loolu mooy ci anam gi ñu mooñee Prodac niñ ko tëggee dañoo def en sorte que ki koy jiite du am benn ndogal ci entreprise bi ñu sant muy liggéey sàngam. ci gàttal Prodac rapport bay wax du lenn lu dul benn jumtukaay pour ministère bi ko yilif muy ministère de la jeunesse mën di laaj xaalis di ko jaarale ci moom te xaalis boobee du am benn caytu. lii moo tax jóg Prodac. lii prouvé lii ñu leen wax léegi mooy ci programme bii di Prodac ngir mën a jële ay matériel bitim réew indi ko Sénégal dañoo signer contrat benn entreprise bu ñu naan TIDA te ku ñu naan Ibrahima Cissé jiite ko. waa IGF di ñu xamal ni ndekki ci wàllum frais de douane yi ak taxes yi Ibrahima Cissé moomee da doon def ay fraude ak i surfacturation yu jéggi dayoo di créer ay fausses factures ay factures yu amul nan livré nañ nangami matériel waa Prodac alors que matériel yooyee muy wax musul jaar port bu Dakar. bi ñu calculer li waa ji encaissé mi ngi toll ci 1 milliard 155 millions 738 mille 177 francs. facture yeeg banque yi ñu ko fayee ak date yi ñu defee virement yi moo nekk nii ngeen di seen. léegi bi ñu laajee ki jiite woon Prodac muy Jean Pierre Senghor
ne ko càcc gi naka ngeen sàgganee ba mu jàll dafa ni Ibrahima Cissé moomee ministre de la jeunesse muy Mame Mbaye Niang moo ko fi indi ay waay lañ ñoom ñaar moo ko jox contrat de prestation boobee. dafa mel ni ba tey bàyyiwu leen xel scandale bi. Mame Mbaye Niang dañ ko nommé ministre de la jeunesse le 6 juillet 2014 jàpp leen bu baax ñu teg ci juróom-ñaari weer précisément le 10 février 2015 xaritam buñ naan Ibrahima Cissé créé entreprise buñ naan Tida entreprise boo xam ne nee na ci commerce de détail hors magasin lay yëngu maanaam wàllu bituk mbagg rapport bee ñu ko xamal entreprise bi amul sax xam-xam ci wàllum transit du ñuy jëlee ay bagages diggante dëkk ak dëkk di ko dugal ci réew mi. Mame Mbaye Niang jël contrat jox ko le 23 janvier 2017 waa ji nee naa leen di créer ay fausses factures ay bagages yu mu ne da ko dédouané port bu Dakar ba livré ko waa Prodac te loolee musul am xaalis yi ñu ko versé ëpp na 1 milliard te waa ji Jean-Pierre Senghor mi jiitoon Prodac nee na Mame Mbaye Niang moo ko fi indi xaritam la. maanaam ci gàttal pour que ñu bari comprendre Mame Mbaye Niang dafay utiliser benn waayam bu ñu naan Ibrahima Cissé créé loo ko entreprise bu tudd Tida jox ko contrat wu milliard léegi lu ñu versé Ibrahima Cissé moomee jàppale ne ci Mame Mbaye Niang lay delluwaat te coow du jib ba du tàkk maanaam Ibrahima Cissé ab prête-nom la ab waay bu Mame Mbaye Niang di utiliser pour duufal poosam. waaye Mame Mbaye Niang yemul ci loolu ngir nee nañ fësal liggéeyu Prodac maanaam faire du tappale politique Mamina Daffé mi nga xam ne gannaaw gi moo remplacé Jean-Pierre Senghor ci boppu Prodac ne dañoo signé contrat ak benn cabinet buy yëngu ci wàllum communication ñu naan ko 3M universel contrat bi toll ci 63 950 000 francs CFA. kan moom cabinet boobee Maïmouna Ndour Faye di yëngu ci wàllum tasum xibaar te itam di PDG wu 7TV mooy borom. IGF ne non seulement ndaw si dañ ko jox koppar yooyee jaarale ko ci benn facture boo xam ni amul date amul signature amul cachet benn ñaareel bi mooy prestation boobee niñ ko doxalee jaarul yoon ndax waa IGF nee nañ dafa violer code des marchés publics defuñ appel d'offre pour may chance yeneen cabinet ak agence de communication yi nekk Sénégal ñu jogante seen biir ñu xool ban moo ci gën ñu jox la marché bi. ñetteel bi te mu gën a yéemeeti mooy Maïmouna Ndour biñ ko laajee ci biir enquête yi ndax bésu 20 février 2017 lañ ko déglu nee na liggéey boobee amul contrat kenn formalisé wu ko nee na Mame Mbaye Niang daal moo ko booleeg waa Locafrique yi nga xam ne bokk na ci ñi financé Prodac pour ñu jox ko marché boobee. donc yaakaar nañ ne bu ñu yemoon fii rek doy na sëkk ci sénégalais bu ci nekk xam lan moo nekk ci dossier Prodac bi ñuy coow. Mame Mbaye Niang waxuñu def cee laale dong yam ci déedéet loolu doyul mais da cee taq rip de A à Z ndax moo ne ca ndorteel ba jamono ba ñuy jox contrat société bii di Green 2000 mu complot ak ñoom di petoo waaye yemul ci loolu ci diir biñ ne dañuy jëmal programme bi Mame Mbaye Niang di ci dugal ay waayam di wut ay prête-nom ñu muy mbubboo ngir ñooñu di mën a sàcc ci turu ay entreprise ndek moom mooy nekk ci ginnaaw lépp. kii moo ne dafay porter plainte bërki Démo Njaay ndax nee na yéeyaay dañ ko diffamé alors que bu ñu newoon ci dëkk yoon waxtu wii ñuy wax ak yéen mi ngi tëdd penam ak di xool nu mu ñuy fay suñuy milliards. fii la Sénégal tollu sàcc bu yuuxu sàccee yi. kon tax solo bi tey loolu la woon ñu leen di gërëm di leen jaajëfal di leen di daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat jàngit jëf.